Assalamualaikum. Bokku internet yi yeen yi nga xamne yeen nga suivre sen chaîne bi ñu wax Gindema TV ak li nga xamne mom moy Odil TV ñu leunk lo muy ñaari chaîne yo xamne ben la bi Odil TV Sénégal ak Gindema TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen wax ne li nga xamne mom moy sen chaîne yi fas nañ yeen leen indil ay émission yu best tak di leen wax ne aussi tamit ñoo ngi leen di may nopp di deglu sen proposition képp ko xamné aussi am nga ay suggestion wala am nga ay proposition yo xamné ya nga ñukoy jox mën nga leunklo ak ñun ci suñu numéro yoy nga xamné mom ngeen di gis nonu ci au bas de l'écran ndax dama wax ni li nga xamné mom moy chaîne Gindema TV ak Odil TV c'est une chaîne bo xam d'éducation une chaîne d'information waye lepp lu ñuy wax tamit dañ koy tek ci deug tek ko ci njuk ci ñek ak teranga beaucoup ñu sé tamit di ci togn kenn wala tamit di ci tumal kenn wala tamit di ci yé fitna ndax lepp dañ ko bëgg def dans le cadre de la discipline ci bir yar ak ci bir teggine ndax señ ci di mata da doon wax ne ko amul yar do yor dara ko amul teggine do tekki dara kon seen chaîne Gindema TV lënkulo ak Odil TV di ñaari chaîne yu am doolé képp ko xamné aussi tamit fajj katu ciosan nga ngay yëngu ci walu ñaan comme ni ñu wax les tradi praticiens képp ko xamné politicien nga képp ko xamné aussi tam musicien nga képp ko xamné aussi tam artiste nga té nga nek ci biir réew mi ak képp ko xamné aussi am nga ay jafé jafé té xamno fokoy joy wala xamno aussi tam fokoy régler so joko ak li nga xamné mom moy Odil TV en partenaire avec Gindema TV dinañu la ci jappalé dinañu xol aussi ndax lepp lo gis ak solution amna ndax tuba ba day wax avec des hypothèses tout est possible mais il faut toujours prendre l'hypothèse la plus vraie semblant kon képp ko xamné amna soxla ak jafé jafé bu mu mënti doon ah bo ñu woy ci suñu numéro yoy ngeen gis dinañu xol nan lañ koy régler ma ci and ak ñam bu moy soxna Gantir Gueye soxna Gantir Gueye nek ci li nga xamné mom moy Odil TV ak Gindema TV gis ngeen tamit baya bo nga xamné def nañ ko bi passé ñu fas yeen ci and ak di wacc ci terrain bi tamit dinañu wacc ci terrain bi aussi képp ko am bu ngeen ñu fekk ci la tamit soñu wowe rek ci suñu numéro yoy dañ lay daldi fekk ci fa nga nek waxtan ak yow su ko defé ñu xol nan lañuy mëna amé safara ci li nga xamné mom lañuy def bañu gox yi ci lañ bokku ma fatali ko rek diwané tamit li nga xamné mom moy handicapé yi ak ñeneen ño xamné aussi tamit ñu ngi bokku ci société bi té nga xamné ñu yaakar na dina ene bét wala ñu yaakar na kat kenn joku leen gëdd ñoñu tamit ci lañ bokk kon ji leen wax né sen chaîne Gindema TV leunkolo ak Odil TV de ñaari chaîne yi am doolé ñew nañu té yeen askan bi yeenako mom kon mo ngi ci sakku tamit seen suggestion di ci sakku seen xel ak seen xalaat ndax xel lu doy té xalaat tamit du doy kon seen chaîne mu ngi nonu ñoo ngi leen di gërëm bu baax baax di leen sant di leen wax ni tamit coordonnées comme ni ngeen ko gisee rek 77 957 49 83 wala 77 912 51 50 suñu fixé bi aussi mo ngeen di gis nonu kon ñoo ngi leen di gërëm di leen sant di leen wax rendez-vous avec votre nouvelle chaîne Gindema TV en partenaire avec Odil TV.